waaye looy doon ak sa daw yu métti tey rek lay dee El Hadj Sidi ñëw ak xëtër boo xam ne nii tey rek lay dee li ma ko yoreel amul ma ko fay. fan la war a làq. kon xam nga foo war a làq ak sa daw yu métti yi. soo xamoon dinaa la ko laaj. dama sa dossier. douze. waaw. El Hadj nga xam ne moo gën a bëgg douze mbóot nga xam ne lu mu gàtt su ñuy gën day laaj. wax nga dëgg day laaj douze fu mu ne. wax nga dëgg. xaay dugal si frigo bi. frigo bi. waaw soo ko congelé nag. daa ma sa gis rek luy congelé di yàqu. macha allah dangaa bëgg ay leb liggéey dootoo lebati de leb danga bàyyi leb. ana Abdou yow. doo nuyoo bala ngaa laaj am. waaye lan mooy nuyu. beneen ana Abdou fu ne. waaye noppi la sa tuñu aw yi xanaa amoo ment la doo gën a ment. waaw réew nga de munoo wax fa Abdou ne. réew ma dama laa wax dëgg rek Abdou nekku fi Abdou génn na dem na yàlla. Abdou ma seen fu ma daw dugg ci kër gi nga ne daw génn. kon ngeen gis Abdou. nga réew quoi. gis nga Guinée. boo gisee nga wax nga. booy kon maa ko. Abdou nekku fi. waaw ma loolu may ma ndox mu naan damaa sonn fi quoi. ndox amu fi. lan mooy ndox amu fi. ndox amu fi sëñ bi. booy yéen nga de te soxor. booy frigo bi dina nekk nii di tàkk nga ne may ndox amu. yow yaa ngi nii dangaa daw ba sa mosoo di tàng est-ce que am nga li nga bëgg. frigo baa ngi tàkk waaye amul ndox. booy réew nga de. réew ma dara dëgg rek laa la wax. ak sa làmmiñ bi foro. yow tamit ak sa laaj bu foro. mais vraiment nekk Abdou mu li muy bon bon mu ko raw quoi. merci. ah. merci. mais booy foro nga daan may te bon. waaw merci yow tamit sa gémmiñ gi ngay mel ni ko doon ba xam tàng. munuma booy ñaaw ak ñàkk fay may ma dugg di xoolal ndox. formé guma mais Abdou ngi nii. kii du Abdou lii bag yu 10 000 la dañoo formé gul.